Yeete waaw Yeete kay. bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal jàmm ak mucc ak xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak képp ku jaar ci seen yoon ci rafetal ba saa di taxaw. mbokk yi jël si nañ ci suñ juróom-ñaareelu jotaay ci jotaay yi ñu jagleel jàng fiqh ci programme bi di Yeete. jàng nañ ci jotaay yi weesu masala yu bari yu aju ci wàllu laab rawatina yu aju ci wàllu dindi sobe moo xam ci yére la tax wala ci yaram wala ci place bi ñuy jullee. am na ay masala yu am solo yi nga xam ne moom lañ mujj a jàng. baax na lool kiy topp programme bi di ko nafar ngir mu bañ kaa fàtte. comme niñ ko waxee woon nag ci jotaay yi njëkk ya laab ñaari xaaj la. benn xaaj bi mooy dindi sobe te masala yu bari ñu doon jàng ci jotaay yi weesu si la aju woon. ñaareelu xaaj bi mooy yëkkati ak toj-toj. toj-toj nag ñaar la comme niñ ko waxee woon tamit. toj-toj gu ndaw gi nga xam ne ngelawal moo koy waral wala lu mel ni tuur ndox wala lu mel ni faj aajo ci àll ba ci wanag wa wala lu mel ni mag yi génn ci sa kanam wala leneen lu mënti doon loo xam ne day waral toj-toj gu ndaw. toj-toj gu ndaw googu nag njàpp moo koy yëkkati. am toj-toj gu mag yi nga xam ne li koy waral bokk na ci lu mel ni janaaba lu mel ni deretu mbërëg bu jeex lu mel ni deretu gësin bu jeex lu mel ni jotee ak yu demee noonu dinañ ci ak si incha allah ci ak faram fàcc. toj-toj gu mag googu sangu farata moo koy yëkkati. moo xam njàpp wala sangu farata tiim dees na ko remplacer su fekkee ne ndox amu fi wala ndox am na fi sax waaye dañu am gàllankoor ci jëfandikoo. ci ñaareelu xaaj boobu nag ci xaaju laab yi dañuy dugg tey mu yëkkati ak toj-toj ñuy njëkkee ci toj-toj gu ndaw gi nga xam ne njàpp moo koy yëkkati. kon tey suñ jotaay tey bi njàpp lañ ciy jàng. li ñu njëkk a jàng si njàpp nag mooy faratay njàpp. farata suñ ko waxee ci ak jaamu yàlla mooy loo xam ne mënta ñàkk ci jaamu yàlla gi ci lu dul ngànt. mooy loo xam ne kii def jaamu yàlla gi su ko deful ci lu dul ngànt jaamu yàlla gi du wér. loolu mooy farata. mooy loo xam ne moom faaw jaamu yàlla bi mu kallaf bi def ko su ko deful rek ci lu dul ngànt jaamu yàlla gi du wér. loolooy farata. farataay njàpp nag jullit bu nekk ka war a xam. ëpp naa def ab jullit di ko réere ndax jullit bi dina julli juróomi yoon ci bés bi du ñàkk bi julli gu nekk dina ko jàppale. lu mu néew dina jàpp benn yoon ci journée bi. kon war naa xam farata yi nga xam ne su ci bàyyee benn njàppam na du wér te njàpp li bu wéru julli gi du wér te julli gi wérul nag moom maara day taari. faratay njàpp yi balaa ñuy xuus ci faram fàcce ko ci lim ko ak tudd ko dañuy xam lim bi ñaata la ba pare. faratay njàpp ci ngiiru gi nga xam ne mooy ngiiru imam Malik tasaaroo ci suñu réew mi juróom-ñaar la njàpp lim bi benn ngay compter ba juróom-ñaari farata la ci ngir mi. leneen lu dul moom wala leneen yu dul juróom-ñaar yooyu du farata ci njàpp ci ngir mi. donte ne incha allah dinañ taxaw ci masala yi benn par benn. farata yooyu bi ci jiitu mooy yéene. balaa ngay jàpp faaw nga yéene maanaam faaw ba ngay jël sa tala gi wala nga nekk ci robinet bi wala nga tiim bool bi wala loo mën ci tiim di ko jàppee faaw la ba ngay def loola la nekkoon sa xol mooy yëkkati ak toj-toj gu ndaw moo nekkoon sa xol. mais tey bu fekkee ne tey ci misaal maçon bi nga xam ne daa wàcc bopp bi takk ciment kanam gi takk ciment loxo yi takk ciment tànkee takk ciment mu ñëw ci robinet bi raxas ay loxoom ba ci conc ya la dugalaale conc ya daal di sëlm daal di masa karaw gi ba ciment ba deñ raxas tànk ya ba ciment bi deñ ba mu paree daal ñu noddu timis xaaral ma julli waale. fekk moom ba muy raxas cëram yooyu donte ne cëriñ jàpp yi la raxas waaye ba muy raxas cëram yooyu jublu ci woon yëkkati ak toj-toj waaye dindi ciment la si jublu woon loolu nekkoon ci xolam. kooku bu jullee julli googu du wér ndax dafa manqué ak yéene. julli googu du wér ndax njàpp la wérut li tax njàpp li wérut mooy dafa manqué ak yéene. naka noonu ndaw si nekk si waañ bi togg ba pare yaram bi yëpp tax mu pare daal di raggu xam naa sax ñëpp si soxna yi dañuy sangu waaye bu fekkoon ndox daa manqué mu raxas ay loxoom ba si coon ci raxas cëri njàpp yëpp
julli jot ñu ne tisbaar mu ne xaaral ma julli waale sax ndax raxasoon naa cër yëpp mag yi jàpp ñoo bokk lañ def dañ naan ko déedéet jàppoo de ndax amutoon yéene kon yéene faaw mu am ci njàpp li nit ki ba muy jàpp ba muy raxas cëram yooyu la nekkoon ci xolam mooy yëkkati ak toj googa donte ne yaramam dafa setoon wecc dara taxu ca ciment taxu ca leneen taxu ca yaram baa ngi set wecc mi ngi soog a génnee ci sangu ba muy raxas cëree kon la nekkoon ci xolam mooy yëkkati toj bi nga xam ne su ko yëkkatiwul du mën a julli kon yéene faaw mu jiitu waxuma njàpp sax waaye jaamu yàlla yëpp lañ sartal yéene ak jaamu yàlla mënta wér te yéene amu ci kon damay mëmbëstal juróom-ñaari charte yi nga xam ne wala juróom-ñaari farata yi nga xam ne mooy farataay njàpp incha allah jotaay bu nekk ñu beral ko benn farata ci ak faram-fàcc juróom-ñaari farata yi bi ci njëkk mooy yéene bi ci topp mooy nga raxas sa xar kanam ba mu daj jëlee ko ci nopp ba ci nopp jëlee ko ci catu karaw gi ba ci suuf sikkim bi raxas sa xar kanam mooy sëlmu ñetteelu farata bi mooy raxas sa ñaari loxo ba dugalaale conc bi ñeenteelu farata bi mooy masaa sa bopp bi yëpp nag juróomeelu farata bi mooy raxas sa ñaari tànk ba dugalaale dojoor yi mooy cheville juróom-benneelu farata bi mooy bomb maanaam jaarale gi ngay jaarale sa loxo ci kaw cër bi loolu farata la ci ngir gi kon ñëw toog ci robinet bi rek daal di dékk sa loxo ci ron robinet bi ndox mi di sa jaar doyut faaw nga jaarale sa loxo ci kaw cër bi booy sël muy tiim sas bi nii rek ndox mi di wàcc sa kanam gi doyut faaw nga jaarale sa loxo ci xar kanam gi naka noonu booy masaa sa bopp faaw nga jaarale sa loxo ci kaw bopp bi loolu mooy at dalku mooy bomb wala jaarale sa loxo ci cër bi nga xam ne mooy cëru njàpp bi juróom-ñaareel bi te mooy bu mujj mooy fawru mooy gaaw liñ jublu ci gaaw foofu nag jubluñ ci paraxe wala njëkkante liñ ci jublu rek mooy nga bañ a yéexee raxas benn cër ba cër ba ko jiitu di wow boo sël moo bu fa toog di def yeneen avant ngay raxas sa loxo fekk kanam nga wow na njàpp loolu baaxul kon faaw nga gaaw ba cër bi nga raxas léegi du wow avant ngay raxas cër ba ko jiitu ci waxtu woo xam ne waxtu bu diggu doomu la kon daal juróom-ñaar yooyu ñoo ko mën ba sel yéene sëlmu raxas sa ñaari loxo ba dugal conc yi masaa sa mbooleem bopp raxas sa ñaari tànk ba dugal dojoor yi bomb mooy jaarale sa loxo ci kaw cër bi ngay jàppee juróom-ñaareel bi mooy nga gaaw mooy nga bañ a yéexee raxas benn cër ba ko jiitu woon wow kon loolu mooy juróom-ñaari farata yi nga xam ne mënta ñàkk si njàpp ku ci bàyyi benn jamono ji ngay jàpp te du ngànt njàpp lu du wér incha allah jotaay yi di ñëw jotaay bu nekk dinañ ci faram fàccee benn ci juróom-ñaari farata yooyu ak masala yi ci aju li jub si kàddu yi ci ndimbalu borom bi la subhanahu wa taala li ci dëng yàlla ñu ko borom subhanahu wa taala jéggal wallahu aalam sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi